الصحابة والتابعين لهم بالإحسان إلى يوم الحشر ورضا الله الخالق عن جميع المؤمنين والمؤمنات إخوة الإيمان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ginnaaw bu ñu sant yàlla subhanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam ñaanal ko ñaanal ay waa këram ak soxnaam ak saxaabaam maa ngi ñaan yàlla gërëm ñi gëm yàlla ñëpp yàlla gërëm leen ñu gërëm yàlla waaye yi ñu bokkal yàlla bokk yi jotaay bi tamit maa ngi leen di nuyu gën cee sell nuyu gën cee doy gën cee tedd damay wax leen ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ginnaaw bu ma leen nuyoo ziar leen ndokkeel leen ci weeru koor wi dellu si waat ñi ma fàttaleen ak yéen yàlla boole fàttali gi ci fàttali yi jëriñ ñoo ngi war ak yéen ci at taqwa muy ragal yàlla ndax ci koor la nekk fa bëgg cee mànga ragal yàlla ak yu bu bëri wax nañ leen na ci meññeentum ragal yàlla tey ñu ñëw yéen ci al istiqaama. al istiqaamatu mooy njub na buñ ko waxee juz'un laa yatajaza'u an taqwa ab xaaj la boo xam ne ci ragal yàlla la bokk ndax ku ragalul yàlla doo mën a jub ku ragalul yàlla doo bàyyi tere yàlla doo topp ay santaaneem te ku deful loolu nag mënatoo jub mënatoo baax damay wax ni ku xës lànk sa boroom nangul sa moroom mënatoo tax a baax. mbokk yi doomu aadama day xëcc toujours jëm ci jëf moo xam ju baax mbaa jeneen ja léeg-léeg muy boole ñaar yëpp léeg-léeg nag mu góorgóorlu xëccu jeng jëm ci bu baax ba mbaa mu jëm ca beneen ba wala kulli xaal islaam moom dafa bokk ci ay objectif am ay jubluwaayam yi gën a fonk mooy fexe ba aar nit ki ci def li yàllay tere fexe ba mu bàyyi fi li yàllay tere jëm ci li yàlla subhanahu wa taala santaane. nit nag su fekkee ni dafa am bëgg-bëggub njub jëm ci def lu baax da koy yomb waaye sofaan ba su fekkee amul xemmemteef ci njub jeng jëm ci def lu koy yóbbee bàkkaar da koy yomb. islaam nag moom dafa bëgg aar doomu aadama bi ndax mu bàyyi fi li koy yóbbee bàkkaar waaye topp li nga xam ne da koy yóbbee yiw loolu mooy al istiqaama. Sayyidina Cheikh Ahmad Tijaani Chérif al-Fatimi radiyallahu anhu nee na al istiqaamatu xayrun min alfi karaama amu jub moo gën junniy karaama. Islam ni muy jéem a jafe jub gi ci nit ki mooy da koy wax lor ji nekk ci yu bon yi muy def te mooy tëddikuloo ko wax ko tamit bu ko bàyyee njëriñ ñi nga xamante ne si moo ko ca mën a fekk. loolu doomu aadama alquran dinu wax yàlla subhanahu wa taala mu dig jaamam yi nga xam ne jub nañu lenn ci ay aaya ñëw ci yàlla wax a'uudu billahi min shaytaani rajim inna alladina qaalu rabbuna allahu summa istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu an la taxaafu wa la taxzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tuu'adun نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم فصلت 31 yàlla nee na wóor na ni gaa yi nga xam ne nee nañu yàlla seen borom ba pare jub loolu yaa digal de nee digaloo wala lu dul nañu ma jaamu te sellalal ma jaamu gi delloo si seen bopp ci man di taxawal du liggéey ne asaka loolu mooy diine xeet wu njub bi wa maa umiru illa li ya'budu llaha muxlisina lahu diina xunafaa wa yuqimu salata wa yutu zaka wa dalika diinul qayyima. moo tax yàlla nee na wóor na ñi nga xam ne nañu yàlla mooy suñu borom nangu nañ yàlla rek mooy borom bi ñuy jaamu gi jëriñ ñàkk a jaamu gi lor loolu nag soo ko xasee nangu rek amatoo ngànt ci nekk ca loolu ni sa xel daal tàggale koo yow waaye feebar sax soo ko defee ak lu feebar métti métti feeg yaa ngi ànd ak sa xel rek julli wàccu la koor moom mën nañu soo feebaree bul woor waaye julli soo tëddee ci kaw lalu hôpital ñu perfusé la sax julli gi wàccu la su waxtu julli wi jotee perfusion bi mayu la sax nga bañ a julli waxtu yi ba bu jant bi sow bañ julli tàkkusaan tisbaar ba jant bi sow
waxoon naa ko ca doorte la ni bu fekkoon yàlla de may ñooñu ngant kon ñu nekkoon ca guerre ba di xeexal islam la ko doon may kon soo xasee ni yàlla mooy sama borom nangu ko lépp lu yàlla santaane ak caawa taxaw ba pare suma staqaamu ñu jub nag yàlla na ñooñu day tatanazzalu alayhimul malaika malaaka yi ñooy wàcc ñoom naan leen ala taxaafu wala taxzanu bu leen jàq ci alaxira bi ngeen jëm bu leen ragal mbugalu alaxira bu leen tiiti ñiy topp seen ginnaaw seen jabar gi ñëw seen ginnaaw wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun bëgg leen ci aljanna yi nga xam ne doon nañu ko dig aljanna yi biir joojee nga xam ne fiha ma la aynun ra'at wala udunun sami'at wala xatara fi qalbi bashar yéen bi saa saa ne aljanna la fa nekk ci xéewal bët gisu ko nopp dégg ko xel xalaatu ko noo ko foogee rek dàq na ko malaaka yi di wax na ngeen bëgg ci aljanna jooju ñu leen doon dig di ngeen ci jot ndax nahnu awliyaukum fi lxayaati dunia wa fi l axira noonu noo leen di méngoo nooy méngoo seen mbir ci kër gu jege gii ak gu mujj gi muy àdduna ak alaxira walakum fiha ma tashtahi anfusukum aljanna ñi koy fexe ñu dugg nag lu seen bakkan bëgg ca biir ko am koy wax xale yi aljanna amul raasi mango amul xale bi sump amul raasi buy moom kay loo ci soxla da lay tiim qutuufuhaa daaniya loo soxla da lay tiim aljanna lépp luy coono rek amu fa ma leen di wax ne leen xale yi suñ la joxaloon li bu butéelu boisson bu mag bi yow kese nga toog naan ko ci jataay bi léegi nga commencé jóg di baaga tani tuus ko ginaar gu mag buñ la ko tegalal fii yow kese nga lekk ko léegi sa biir ni daa nga ba nga naan ak may saf saabu aljanna loolu amu fa aljanna da ngay naan muy neex ngay doole muy gën a neex ngay doole muy gën ba mu neex na la nga bàyyee rek amul jóg di baaga tey tuuri loxo nga dem ca douche ba déedéet walakum fiha ma tashtahi anfusukum lépp lu seen bakken bëgg nag am na aljanna sàngara am na fa lem am na fa soow am na fa ndox am na fa dex yooyu yëpp a nga ci biir aljanna wala nga tajri min tahtiha al-anhaar ay dex ñeenti dex yu day am aljanna sàngara si aljanna niroowul ak sàngara si àdduna sàngara si àdduna ku ci naanam kaas yow mu man ngaa ànd ak i faraba taba ndax da jayee ka wax waxi dof aljanna loolu amu fa te araamul boole ja laa fiha laghwun wala hum anha yunzafuun amuñu lenn lu leen fay soof waaye kenn du naan ca sàngara sa bay tërëf ak daanu walakum fiha ma tad'un lu ngeen fa laaj ñu jox leen ko aljanna lu ngeen fa laaj ñu jox leen fa nuzulan min ghafurir rahim wàcc waaye la bu tukkee ci jéggalaa kon bi yërëmaa kon bi yàlla nañu jéggal suñu way jur seeni way jur ak lu mu sori sori loolu mi ngi sootu Fussilat aaya fanweer ba ak fanweer ak benn ba tey yàlla ngay dalal xelu ñi nga xam ni gëm nañu ko di jub yàlla di wax naan inna alladina qaalu rabbuna allahu summa istaqaamu fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun ahqaaf 13 daanaka loolu la waxaat rek mu ne wóor na ñi nga xam ne nee nañu nangu nañu ne yàlla mooy seen borom ba pare ñu jub ñooñu day duñu ragal mbugalum alaxira waaye duñu tiit ci ñi nekk seen ginnaaw ñëw seen ginnaaw ëllëg loolu muy suratul ahqaaf ci aaya fukk ak ñett ba tey ci njub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn waaye dafa ñëw ci moom ne ko yonente dénk ma damaa bëgg nga dénk ma loo xam ni du bari te dinaa ca mën a jàpp mu ne ko qul amantu billahi thumma istaqim xam nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla koo jox la ñuy wax jawaami'ul kalim ba day mën a wax ju gàtt yanu maanaa mu bëri benn waaye ñëw na ci moom di ko dénk ba mu ne ko bàyyil fen waaja dem ñibbi néewu ko bàyyi sàngara néewu ko bàyyi njaaloo néewu bàyyi fen la ko wax waaja ñibbi su demee ba bëgg a naan sàngara danaa waaw man su ma naanee sàngara su ma demee su ma yonente bi dee ndax naan nga sàngara su ma ko nee déedéet damay fen te neewoon na ma bàyyi fen te su ma ko nee waaw ñu caw mag juróom-ñett fukki yar sàngara ku ci naan ab kaas doomu juróom-ñett fukki yar lañ la war a dóor ba tax ñu ko binti samaanina aw xaw ma axlaa wa yaba yi xaw ma nu mu ko waxee dañu nuunu yëba naar sàngara ku ci naan benn kaas doomu war nañ laa caw 80 coups mu ne su ma ko nee naan naa sàngara ñu dóor ma téeméer yar su ma ko nee déedéet fen te dafa ni war naa bàyyi fen dal di bàyyi sàngara bu demee bëgg a njaaloo dal di waaw man su ma njaaloo su ma demee su ma yore ndax njaaloo nga su ma ko nee waaw ñu dóor ma téeméer yar su ma ko nee déedéet fen te dafa ni mën naa bàyyi fen ba bàyyi ja ñi koy yëpp doon def yëpp
kàddu bu gàtt boo ko yónni bi dénkoon ca la demee bàyyi doon def lépp kii bi mu ñëw ci yéen moom dafa ko dénk ba yónni ko qul amantu billahi thumma istaqim waxal ni gëm naa yàlla te jub boo xasee gëm yàlla da ngay daal di kon li ma waxoon sànq juróomi ponk ci lislaam yëpp daal di war na sa kaw boo ci man rek war na ci kaw da nga koy dal nangoo def boo jubee lépp lu la yàlla ni tere da nga ko fay bàyyi nekk ci lim la digal rek gis nga kon wax ni xadis boobu ni mu gàttee ak ni mu amee solo nga xam ne màng na yiw àdduna ak alaxira kon amantu billahi thumma istaqim yàlla na yàlla defal istiqaama te yàlla yëwale na sunuy ba kenn incha allah moo toog benn moo dox ba la sax waaye dama ko taxawal foofu rek incha allah bañ mu gudd may na ni al istiqaama wa islaahu nafsi wa tazkiyatuha jub ak yëwénal bakkan ak sellal ko waaye ma xam ni comme xajul ci benn waxtaan ma yem ci al istiqaama kese incha allah su ëllëgee jàmm incha allah ñu ñëw nag ci islaahu nafsi wa tazkiyatuha in uridu ila islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh